jërë ngeen jëf mbokku internet ak téléspectateur yu Jama TV ñuy bàyyi xel muy góor a jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañu amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dégtal leen lépp leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bile di les échos du moment tey nag dañ leen di indi benn invité spécial boo xamante ne dafay yëngatu ci art képp ku tudd dans la région de Fatick art jamono jile il faut nga tudd ko si mu doon koo xamante ne dafa indi touche personnel am dans la musique séeréer indi ci ay mélodie yu jéggi dayoo turam naka la mooy kan fan la jaar lan mooy idéologie ak perspective yan la bëgg a indi dans la culture séeréer dina ñu ko wax à travers l'émission les échos du moment Oumaga lañ koy oowe mu doon koo xamante ne d'abord il a été rappeur artiste d'abord avant d'être producteur di jàpp ci xale yi nee naa mënoo wax Sooxu Bébé te tuddee Oumaga mënoo wax Mia Jaker te tuddoo ko mënoo wax ki nga xamante mooy Ameth Dione te tuddoo ko maanaam ñoo ci gën a fës mais daf ci indi benn touche bu personnel boo xamante ne identité am bu remarquable la ñu ngi lay nuyu di la sant l'artiste yow mi nga xamante ne à travers Jama TV gannaaw bu ñu la gërëmee am na lan ngay nuyoo mbokku téléspectateur Oumaga yi lay seetaan en direct ci biir Jama TV. jaajëf mu am solo tey rédaction Jama TV daal di intéressé wu ci sa personnage ndax dafa am ay jéego yu jéggi dayo yoo daal di def ci dans la musique séeréer muy ci production yi muy ci woy yi depuis 5 ans ci ay at ñu mën a jàpp ne ñu ngi gis maanaam benn nouvelle ère de mélodie d'abord tey boo ñu doon dëxëñal maanaam ndax yow da nga njëkkee ci musique dugg ci production wala production bee jiitu tamit parce que internet yi dañ koy bëgg a xam. waaw bon mun naa ne avant may doon producteur. dama njëkk a doon artiste rappeur. d'abord. vers les années 2010. laa commencé di def hip hop rap. nekkoon ci benn groupe bu ñu doon woowee Gëm Rap ñu nekkoon 6 personnes. 4 góor ak ñaar filles. ñu nekkoon di hip hop 2010 2011 2012. ma commencé di intéressé wu ci affaire production studio commencé di jàng ay beat. di manipuler logiciel bi. jusqu'à 2017. jàng musique. il fallait aussi sama formation en ingénieur de son. continuer sama lancé wu ci production bi. ba ma ñëwee ba vers ma xool daaw daal commencé di intéressé wu ci musique séeréer. daaw je pense que depuis bu ma si duggee 1 an la def. 1 an ci musique séeréer bi 1 an daal laa ci duré. parce que ci olof laa njëkkee ci musique olof laa njëkkee di ko def ba un certain moment. ma gis ne tout le temps ñun. dañuy dégg ivoiriens ñuy def seen musique. bopp. congolais yi ainsi de suite. ma ne pourquoi pas ñu lay séeréer aussi. suñu culture parce que boo seetloo nu mu amee jolof beat am na. afro beat pourquoi pas séeréer beat am. ma ne comme que afro beat gars yi nañ koy mélanger ak seen culture seen musique nigériens yi di ko jouer. mu commercial lool. ma ne man aussi. étant séeréer pourquoi pas ma jël suñu musique. puisque ne am nañ culture. musique séeréer fu mu daw ñëpp dañuy xam ne lii musique séeréer la ma ne pourquoi pas nag ma jël ko. créer si maanaam afrobeat muy séeréer beat ma tudd séeréer beat. voilà comme jolof beat ni mu amee. séeréer beat aussi. am quoi en fait ma samp ko mu kii pour juste gën a valoriser suñu musique quoi. ok léegi liñ bëggoon a xam est-ce que ça a été facile parce que da nga ne rappeur nga woon. est-ce que maanaam imprégnation bi nga am ci wàllum musique séeréer ba mën a si génne ay mélodie parce que dañ ne nit ki maanaam ci lépp looy def day fekk maanaam nga gëstu ci ay at da nga yàgg di déglu musique séeréer wala da nga am ay parents yu def musique séeréer ou bien parce que c'est pas facile ñu ne diw rappeur la woon te bokk na si jiitee mélodie séeréer pour l'instant est-ce que ça a été facile aussi. bon ci milieu bi ma nekk nag dama am benn mag bu doon awu ay guitare gel. benn mag maa ngi koy saluer au passage ku tudd Assou Ndiaye gars yi di def ay musique ngel yi nii xam nañ ko mu doon awul Nicolas Sarr ñoom Pierre Latif. après Assou Ndiaye boobu noonu. ñu amoon benn groupe boo xamante ne. ci biir koñ ba buñ doon répété ci guddimaa bi man dama ko doon fekke boobu may nekk xale bu ndaw. waaw dama doon fekkee seen ay ngoonal bu ñuy ngoonal yore guitare double gamme quoi di jouer ay ngel. di tëgg ci biir gàlle bi.
man aussi may fekkee loolu di ko dund ba mën naa ne sax loolu noonu moo ma dugal ci rap d'abord maanaam man musique séeréer bëgg musique di doon passé ak ñoom beaucoup de temps loolu moo ma lancé wu d'abord ci rap ma lancé wu ci rap nekk ci rap di ko def ba daaw nag laa lancé wu ci musique séeréer carrément parce que je pense que même ci musique olof bi sax commencé woon naa di si def ay jéego di si def ay featuring parce que amoon na benn featuring bu defoon bruit bu ñu defoon man ak benn artiste bu ñuy wax Sox Bébé moom aussi elle est de Fatick ñu defoon ko benn son bu doon wax sama nijaay bul di guddeete son boobu noonu aussi defoon na bruit mais depuis lors après dama xawoon jël recul focus ci côté njàngum musique en fait gën a imprégné wu ci musique bi waaw gën a dem xam naa dinañ ci ñëw sax parce que damay wax ne yàlla am na lu mu jot a def mooy que ne képp kuy artiste dëkk Fatick yow da nga ci dugal sa loxo dinañ ci ñëw ak sa relation ñoom mais d'abord dañoo gis benn maanaam style vestimentaire boo xamante ne gis nañ fi woykat bu ne mais sa particularité maanaam conseil la fans yi ne loo wax ne del solo nii wala yow yaa ko gis wala yaa xam ne séeréer nga doon da nga ko war a incarner parce que loolu tamit internet yi dañ koy laajte à tout moment. Bon, juste pour suma identification la étant séeréer da ngay gis ne pantise yi nii séeréer yi dañ ko fonk tellement que ba bu ñu def ay cosaan muy lël moo xam muy céet ngay gis gars yi di ko utiliser ci seen ay cosaan maanaam dafay wone genre valeur boo xamante ne ci séeréer la bokk man aussi may valoriser culture séeréer ma ne pourquoi pas man aussi may solo noo xamante ne fu ma taxaw rek gars yi dañuy xam ne kii séeréer la en fait voilà mu doon suma identification vraiment ma si créer ay modèle di ko sol voilà pour juste gën a montrer man li ma doon ok Oumaga tur bi fan la jógee exactement dañ la ko jox wala yow yaa ko décrocher sa bopp Oumaga benn sigil la utilisation des mélodies agréables du grand artiste Oumaga la ñuy bind mais Oumaga lañ koy wax quoi utilisation des mélodies agréables du grand artiste loolu mooy Oumaga ok sigil la quoi dañ la ko jox wala yaa ko jox sa bopp non dama ko créer parce que man dama basé wu ci man su may sensation man dama bëgg mélodie en fait dama bëgg mélodie dama bëgg lu ndeysaane tellement que moo tax ma def utilisation des mélodies agréables du grand artiste parce que man lépp tout ce qui est mélodie rek man dama ko bëgg ok mais daa am lu ñëpp seetlu da ngay nekk ci ginnaaw maanaam Oumaga boo ko gisee concert la wala des fois mu sinap ak maanaam ñi nga xamante ne maanaam moo leen di produire mais dañoo gis ne chaque jour dañuy gis yow modestie boo xamante ne ñu bëri dañuy fàtte ne yow yaa nekk ci ginnaaw booy alors chaque jour nga may leen sens boo xamante ne di def ak ñoom dio te bu la neexoon nga ne man maa leen taal si ginnaaw laay toll maanaam jiital leen ñu dem mais chaque jour yaa ngi apparaître seen kanam di leen di gunge loolu nan la fa demee noonu exactement ak loo ci mën a wax. parce que dama jàpp ne. mais nu man kese. mënuma yóbbu musique séeréer fu mu war a yegg. man kese dama ko mën. du coup li nekk ci man aussi. mënuma ko yemale ci man kese. dama koy partager ak ñoom. parce que aussi boo seetloo ku nekk dafa am ay nitam ku nekk dafa am ñoo xamante ne ñoom ñoo lay déglu à travers nag ñooñu noonu. aussi maa ngi jaayale man li nekk ci man en fait. maa ngi génn waale li nekk ci man pour mën ko partager ak ñeneen pour ñeneen mën ko dégloo à travers ci musique ñooñu noonu. ok. parce que tey boo seetloo xam nga bu ñu waxee ci côté showbiz. bon Sénégal carrément. jigéen yomb na fi trop pour nga def benn son bëri ay fans. du coup da ngay xool ne bu nekkee benn artiste bu jigéen. en général dafay bëri ay fans. te voix wu jigéen moo nekk loo xamante ne bu xësee ba neex rek dafay dégager charme boo xamante ne c'est extraordinaire. mooy tax boo seetloo bu baax a baax ci ñi may liggéeyal. surtout les artistes yi nga xamante ne ay jigéen lañ ñoom. ñoom dañuy am 1000 chances pour seen musique percée. ok. waaw.
ok léegi li ñu bëgg a xam Oméga parce que loolu tamit c'est à signaler est-ce que mos nga am parce que dañuy gis ne des fois la majeure partie ci ñi ngay produire bu dee soxu bébé bu dee Mia Diaker nga xam ne da ngay jàpp ci biti dañuy jékki gis benn sonorité séeréer est-ce que mos nga ci am sensibiliser wala yow nan lay demee ñoom ñooy tëb def inspiration yi wala soxu bébé tey bu yooyu wala Mia Diaker Oméga moo koy wax ne maanaam jëlal texte bii nga way ñoo la koy indi wala nan lay demee et consort. bon mun naa ne tey jii xam nga par exemple boo waxee benn Mia d'abord am na li nekk ci moom muy muy talent. man damay def en sorte que li nekk ci moom. mu fexe génne ko. ok parce que en général nit li nekk ci yow moom mooy nekk sa talent. léegi nag loolu noonu lay fexe mu génneel ma ñu boole partage. après am benn résultat. ok waay parce que aussi artiste bu nekk am na li nekk ci moom. ok artiste bi bu ñëwee ci yow. yow mi nekk producteur bi da ngay effacer wu agum. fexe mettre ko au devant de la scène fexe génn li nekk ci moom d'abord. li nga xamante ne moom moo nekk ay sensation mu koy yëg. li koy inspiré. ok loolu ngay fexe ba tibb ko ci biir xolam. génn ko. jouer ko moom mu sentir ko après nag nga partager ak moom pour ngeen gën a améliorer liggéey bi. ok avant dernière question laataa ñu la bàyyi di xamal que ne yéen a ngi seetaan en direct sur Diama TV ñu dalal Oméga koo xamante ne dafa indi touche personnelle dans la musique séeréer ku tudd Oméga tudd Soxu Bébé wala Mia Diaker li ñu bëggoon a xam est-ce que tey mos nga am difficulté pour avant dernière question mos nga am difficulté def benn sonorité séeréer boromam gis ne bi nga def moo gën a porté maanaam mu censuré la ci wala mu topp la ci wala mu oo la ci ne la lii ak lii loolu est-ce que mos na ci am. bon daanaka mun naa ne lu ma siy def yëpp képp ku dégg mélodie ci man carrément au contraire dafay kontaan sincèrement dafay kontaan daf may wax carrément que ne li ma gis nekkutoon sax li nga xamante ne moom laa doon xaar. plus laa gis quoi maanaam lu gën a amélioré loo xamante ne maanaam dañ ko gën a amélioré laa gis en fait. ok je pense que j'ai eu à faire benn kii. benn son bu ñuy wax ci Sindiane bu suñu benn grand Ahmed Faye defoon. Ahmed ok. waaw déjà génnagul featuring la Oméga la ak Soxu Bébé ñun ñaar ñoo ko def mais génnagul vidéo bi rek a des quoi en fait. ok dama ko def ba pare. ma dem ba ci Mouhamed. Tonge Mouhamed tegal ko mu déglu. après il a apprécié. mu ne ma carrément que ne lii moo manqué woon ci suñu musique. lii nii moo manqué woon ci suñu musique. te amélioration bi nii dafa rafet trop parce que dafa gën a commercial. dafa gën a commercial quoi en fait. ok parce que musique bi boo seetloo séeréer. ñoom maîtriser nañ ngel dëgg la. mais boo xoolee bu baax a baax depuis buñ juddoo ba léegi ngel. même style rek lañ koy defee. dëgg la même style rek man aussi je me suis dit que ne pourquoi pas. ma basé wu ci ngel bi mais ma andi suma beneen touche boo xamante ne. du ma génn ci cadre ngel bi. mais dama koy gën a améliorer mu gën a commercial quoi en fait. ok mu am solo la dernière question mooy li internautes yi bëggoon xam est-ce que tey benn Soxu Bébé bi nga xamante ne sa loxo la jaar ba muy doon ndaw benn Mia Diaker ak ñeneen ñoo xam ne produire nga leen maanaam ci biir Fatick mais ñii ñoo ci gën a fës est-ce que. ñu ngi am reconnaissance bi dañuy gis ne yow da nga leen di taal mais après dañ leen di gisaal si yeneen maanaam anam yeneen réalisateur et consort mais est-ce que ñu ngi amaat reconnaissance di delluwaat xam ne maanaam mbatt ma ci Oméga la tàkkee autant pour moi. bon vraiment côté boobu nag moom maa ngi leen di sant bu baax a baax ci côté boobu parce que mun naa ne ma xool ba démb rek. Soxu ñoo toogoon jooy Mia Diaker bu ñëwee Fatick tout le temps mu ngi studio. te aussi maa ngi gis ay gestes yoo xamante ne si ñoom lay jógee di ñëw entre man ay gestes yu rafet. ok vraiment ñoom moom dañoo reconnaissant bi samay nit lañ sincèrement bon. ñu baax lañ aussi ñu reconnaissant ko. waaw vraiment. jaajëf di la wax ne mbégte bu abut appelé woon di la dalal incha allah xam naa bés bu amatee événement dinañ ñëw couvrir ko en direct ñun waa Diama TV d'abord lan ngay tàggatoo am mbokk yi lay seetaan. incha allah kontaan naa trop di tàggatoo di jaajëfal ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. Oméga la yàlla séeréer bi. amiin. jaajëf. acca kontaan nañu l'artiste. merci.
ay ca jàngeen jëf mbokk yi ñoo leen ko diggoon mu ngoog ki nga xamante ne wax naa képp ku tudd maanaam jamono ji artiste di ab talent boo xam ne yaa ngi maanaam dans la région de Fatick amel nga ko njukkal parce que dafa def dóor waaram def liggéey bu mot sëkk boo xamante ne mag ñi ak ñi tey tamit teg nañ ci seeni loxo mu nekkoon Omaga boo xamante ne vraiment indi na benn touche personnelle dans la musique séeréer comme ni mu koy waxee la musique mélodique séerérique moom daf ci am waar bu am solo bu baax a baax a baax comme ni ñu koy waxee rek xam naa dañ leen di jox dig daje ba beneen yoon ci beneen émission parce que émission bi nii lay demee à tout moment selon yéen ñi ngeen di bëgg a gis maanaam ci écran yi à travers ñoom ñuy nekk ci ginnaaw ngeen di bëgg a am ci ñoom ay aperçu lan mooy seen jaar-jaar lan lañ jot a def ñoom ñooy ñan dañ leen di indil fii nii di leen di indil li nga xamante ne mooy seeni jaar-jaar à travers les émissions di leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah rabbi bu ko defee ñu ne leen asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu jaa ngeen jëf